voilà gars yi boo leen bëggee améliorer seen jeu boo leen bëggee am ay compte gratuit boo leen bëggee voilà proposer ma ay vidéo yi nga xam te ne mën naa ko dugal ci chaîne bi il suffit ngeen dem sama compte Instagram ngeen suivre ma foofu ngeen message ma et tout voilà jaa ngeen. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen bëggee di leen wax bienvenue dans une nouvelle vidéo boole gars tey vidéo tey bi nag dama leen woon voilà lépp loo leen war a xam si campagne bii di ñëw il faut mooy campagne Black Friday voilà avant ñoo ko ne vidéo xoolal naa aimé nga ba pare voilà te nga partage vidéo bi mën a jëm kanam. voilà gars yi ma leen wax yéen ñii di xam ne yéen seetaan vidéo yi te xam ngeen ne vidéo yi neex na leen important na et tout voilà te yéen ngeen di aimé loolu di xaar pour abonné leen gars yi abonné leen. bon yéen a ma gën a xam ne campagne Halloween bi léegi mu jeex voilà te xam ne ni kon bi day indi beneen campagne voilà boo leen xoolee comme date yi voilà 3 jours moo si des campagne Halloween bii nii 3 jours la mayo yi 3 jours moo si des événement yi tamit 3 jours moo si des te voilà. day tombeek net mooy jour bi nga xamante ne mooy le 7 jeudi mooy mise à jour et voilà day am beneen campagne bi ñëw te boo leen seetloo daaw ci même moment bi amoon na beneen campagne bi ñëwoon mooy Black Friday xaama wan leen pag yi affaire nu mu meloon gis ngeen Turkish League gis ngeen yii yëpp Black Friday yii nii yëpp Black Friday dafa nekk campagne boo xamante ne campagne promotion c'est-à-dire du si jeu bi de mais si wàllum jaay ak yooyu noonu journée la boo xamante ne lépp la ñuy wàññi prix yëpp day si boobu moment la efootball di profité dugal ay campagne dafay kii may ay pièces 200 pièces 300 pièces et tout voilà loolu noonu lépp ay cadeau léegi nag bu ren bi nag naa leen woon yan cadeau ñooy ñëw et tout voilà donc bu leen fàtte aimé ba yaa ngi seetaan fi aimé vidéo bi et tout voilà ok mën nañ dem déjà day am mooy journée spécial mooy semaine boo xam ne chaque jour dañuy may mooy 10 pièces 40 pièces affaire yooyu di may voilà dina am événement tamit voilà yoo xam ne boo joué di nga am lu mu dee 200 pièces 60 000 points d'entraînement et tout ak ay GP di nga mën a am tamit mooy ay points efootball yële permettre nga jënd ay joueurs peut-être sax ñu indiwaale yenn joueurs si points efootball yi voilà pièces yi moom gëm naa dina bëri comme yi ngeen gis fi ñuy jëndee pièces tamit dinañ wàññi foofu noonu def ay promotion comme d'habitude et tout voilà. donc gars yi merci si li ngeen seetaan vidéo bi bu leen avant de quitter bu leen fàtte abonné wu te activer cloche bi xam ne vidéo bi génn takk da ngeen bokk si ñi koy njëkk seetaan voilà jaa ngeen jëf ñu leen dig daje ba beneen